baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. ñu jàll wax ñi nga xamante ni ñooy sunu mbokk auditeurs yi wax leen li nga xamante ni moom la ñu fas yéene waxtaanee li ñuy waxtaanee bokk na ci lan mooy seen xalaat ci médiation yi nga xamante ni kilifa diine yi ñoo ngi koy def ngir jàmm dellu si waat beneen ponk bi ñuy waxtaanee mooy vaccin bii nga xam ne mooy AstraZeneca vaccin la boo xamante ni ma ngi ci réewum Sénégal waaye bëri na ay réew ci àdduna bi ñoom doon nañu ko jëfandikoo dañu ko mujjee teg ci suuf ndax dañoo gis ne ña ko jot a jëfandikoo am nañu si ay jafe-jafe yéen lan moo ci seen xalaat Sénégal nag ba léegi ñoo ngi wéy di ko jëfandikoo mbokk yi danañu ko daal di yaatal ci 88 628 84 84 nga bës 1 ngir bokk ci waxtaan bi. mbokk yi ma ngi noonu comme ni ñu leen ko waxee ñu nuyu leen nag jaajëfal leen bu baax a baax sunu mbokk auditeurs yi ak sunu mbokk auditrices yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo safoo Rewmi FM ñuy safoo Rewmi FM yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen laaj seen jàmm yaram asalaamaaleykum wa rahmatullah. allo allo oui. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Abdou Khadim Seck maa ngi lay ziar waay. waaw yàlla na yàlla nangu ziar ci yaa ngi si jàmm. ma jàmm ba man la sa goro Boy Saloum sax. Boy Saloum waaw. nakay tey. waaye sant ana waa Touba. waa Touba ñoo ngi si jàmm macha allah alhamdulilah. waaw mais nag xam naa ne fan yi moom seen réseau bi nag xam naa dugg trop waaw ñu yor réseau war ngeen a wax ak ñoom ah ndax nga tànnañu si. waaw mais réew mi nag lii bang ci Sénégal fi ne nii moo bëri. waaw réseau bi vraiment naqari na trop da ngay utilisé ba sonn quoi mais dafa am problème daal. waaw loolu de ñoo ngi koy jégalu. waaw di nuyu ñëpp Maram Fall ñoom Saldar Aline Tamp gi ñetti mbaar Mayram Faye ak Bawol mais goro waaw man mbirum nekk di mujj sori man ndax man maa dugg ci sa rajo yi ñëpp at mi yëpp di ma dégg ma ne man ñàkkuwuma kon du mujj sori man ñàkkuwuma sama ndi woon ñàkkuwuñ foofu laa ci yem dana bu topp Sëñ Abdou Khadre Seck waaw gis nga Sénégal dañoo war a ñaanal Serigne Mountakha Mbacké yàlla na yàlla may ko fan bu gudd gànn wër gu yaram bàyyi ko ci kanam Sénégal yi ba ci kanam ak kanam ndax dafa tombé président boo xamante ni ku wax leneen wallaahi naa ci maté du dagg maanaam lii nii dafa dem fa xam fu mu jëm rek mu deltu gannaaw di see kër Wàdd ñaar yoon la ko sëriñ si ñaan mbirum Khalifa Sall ñaar yoon la ko sëriñ si ñaan mbir mi nag nga xamante ni yàlla dafa dogaloon tey mu dem ba dugg ci kàmb gi xam ne leen na xamul fu mu jëm mu wëlbati ko encore ne lu mu sëriñ si ñaan moo tax ma bàyyi mais nag côté boobu moo wax dëgg yàlla dañ ci sant bu baax a baax sañ mu tax ak kilifa di ñu nekk ci réew mi yëpp bàyyi église beeg waati waawoon yeeg ñëpp daa bàyyi kenn di wax ne réew mi lii la laaj président de la république goro ba bëggee dégg dëgg allo waaw may dégg waaw nga ne boo bëggee dégg dëgg waaw ba bëggee dégg dëgg daal sama xalaat man daa wax de daa dem ba xamul fu mu jëm dem ba sasi miir mu dellu ginnaaw waaw sama xalaat sama gis-gis man laal sama xalaat man loolu laa gis man parce que dafa la wax mos a wax fii ne la waaw garab goo jot fekk xam nga dem xam garabu niimaa boo ko roccee xam nga dalay topp nif ma waaw du am benn problème waaw doo am benn problème léegi boo roccee garabu xam nga géejéen géejéen waaw wala déem rek wala we rek moo gis xam nga géejéen waaw géej maanaam gis benn randa benn garab bu nekk ci tool yeeg tool yu gerte tool yu ñebe yi xam nga xaw werte nii soo ko werte xam nga soo ko rocce xam nga dalay topp waaw mais maanaam diggu sam nag ak maanaam garabu sam ak garabu dëg boo ko roccee day des sa loxo ba sa loxo yi nii yi waaw nguur gi nag loolu moo leen dal gannaaw nag fi tool nii wax dëgg yàlla jàmm ji del si na nit ñoom ñooy lañu bokk sant yàlla sant suñu bon tabaraka wa taala te président la république ñetti at yu ko desee mu fexe góor la fexe liggéey lu ko fi desee président de la république moo wër réew mi dañ koo faloon ñetti at yu ko desee na fexe góor la fexe ba xam ne ñettaale dana fexe góor ga ba liggéey Sénégal yi waa politique def na ko teg fële waa benn tas yaakaaraam gi nga xamante ni wër ko rek ay ñoom Ousmane kii Moustapha Niass Aminata Mbengue Ndiaye di fekk na ay mburoog soow mooy wax la yow mburoog soow mooy waxe la mburoog soow mooy mburoog soow goro mburoog soow
ah mburoog soow. waaw yàlla na mburoog soow yàlla dimbali ñu may ñu jub waaye ñu yóbbu seen tub goro jërëjëf. jërëjëf ma ngi noonu kero Bachir kero am na ko may laaj naan ma Ideg Macky kan moo ciy mburu ak kan moo ciy soow mais parce que kan moo ciy mburu am na ku nekk ci ligne bi asalaamaaleykum. waaw Seydina Dieye. waaw soldat. Dieye gone daara dëgg nga ni garabu werek gaa yu bëri xamuñu luy werek. xamuñu werek. waaw mais Dieye am na la nga xam tontu woon ba léegi heure bu ñu njëkkee di laaj la ana waa Touba lan moo xew. ah ok non soldat xam nga dafa am wuy ma. waaw. dafa am ku woote woon. waaw. daa di wax ne man comme dama fee toogal ñëpp. waaw. waruma di wax sama identité di wax que ne ñu may laaj naan ma ana waa Touba ma naan waa Touba ñoo ngi fi. ah wala sax boo dëkkee Touba kay duñu laaj waa Touba. waaw kay léegi nag liñ may laaj waa Touba nag dafa am ku duggoon ne yow comme da nga nekk ci rajo waroo identifier ka fi nga dëkk. waaw moo tax nag ñi si des nag di ruube comme ay xam nga ruubekat yi comme ni ko Dame Mbodj di waxee. waaw moo tax booy Saloum Saloum day ruube mook Alioune Thiam. man de bu soobee yàlla dinaa la laaj waa Touba man yaa boo dëkkee Touba dañu laaj waa Touba man toujours yaa ngi may naan ana naka waa Medina man la ñoo ngi ci jàmm. waaw ñu dugg ci waxtaan bi. xam nga Seydina Dieye ginnaaw ay jàmm. dëgg la. fekkoon président bi jël woon ay paracétamol am léegi jox nañ ko paracétamol naan na. nee na woote na jàmm nañ leen nii itam jàppale ci jàmm jooju avancé. man Dieye xaw ma dara jàmm rek laa xam. dëgg la. mën nag fitna defuñu dara. wallaay ndeysaan. président Macky Sall bu marqué benn point pour xëcc jàmm non dama koy tàcc ñaari loxo. ndeysaan. réew mi dañu war a boolal dara xëjëf parce que tey Abdou Khadre yàlla tere boo amee problème am naa problème. parce que ñoo bokk réew mi. dëgg la parce que tey xamante nañu. dëgg la wala nga dégg ñu soldat rek Medina dara jot na ko. je suis soldat bi bii bi waaye soldat suñu waay la. donc ñun ñëpp ñoo bokk na ji nit ñi jéem a fay lakkite bàyyi yee fitna. dëgg la loolu tam am na solo. sëriñ si sëñ bi suñu wasila bu tedd bi nga xam ne moo ñu fi nekkal ginnaaw yàlla yenn sëñ Tuubaa wax na ci wax ju rafet jóg na ci jox bu rafet comme ni ko maam Abdou doon defee ba suñu borom mi ngi ciy sotti saafara ak mi ngi ciy sotti glace bu sedd nañ ko feral mu sedd rek nga sedd rek président nee na musul wax 3e mandat alhamdulilahi rabbil alamin nangu na kaaw xalifa kaaw Karim ñu waxtaan ci alhamdulilahi rabbil alamin dafa am ay réew yu ñu wër yi nga xam ne bëgguñu dara lu dul suñu taal réew président Macky Sall xam nga ni man Karim c'est pur et dur la. waaw loolu dëgg la mais su wootee dialogue pour def jàmm jooju tamit nañ ko ci jàppale ba ñu gis nag mu simee veste beneen veste bi beneen waadoo kii. dëgg la bu simee veste rek xeer yeegi fi mais nag comme que sëriñ bi wax na dox ci ay médiation ngir yàlla sénégalais bu dugg rek na jéem wax daal la passé nettali ay la rek ñu jéem wax jàmm seet luy avancé loolu man loolu laa gëm man je fais de la politique mais je suis un vrai patriote sama réew laa gëm président Macky Sall Aliou Ndiaye ba ma saaw ko waaye nag defuñu nen ci politique bañu ma ko waaye mbiru politique defuñu nen waaye léegi gis naa ni Sonko jox na ko paracétamol naan na léegi kay nee na cocc donc nag ñaan yàlla rek affaire yi jëm kanam ñu toog ñu waxtaan xam nga te ñu defaraat suñu Sénégal ñu ni nan la suñu biir man loolu daal laa gën a gëm waaye di bëgg a topp ay genre yaa xam bay naan da ngeen ñu jekk woon dootul amateek ay premier ministre de l'intérieur di tëkkoog ñoom dimbalewuñu président de la république Macky Sall man tekkiwuma dara maa gën a doy di ci réew mi waaye jàppal ñaan naa la xoolal sa entourage mbalit mi fa nekk yëpp yóbbu leen mbir kilaat wala nga yóbbu leen mbëbët dafa am ña nga xam ne wutuñu dara lu dul surxale gis nga bañ bi réew mi jógee di rukk gisoo ci kenn ñoom ñëpp a ndaw à part Pape Ngom bii doon dugg wax sa xalaat dama koy wax moom vraiment vrai Macky Sall ak Abdou Mbow à part ça amul keneen ñoom ñëpp dañoo daw làqutu ji ñu borom laam biñu naan force la dootoo déggati kenn donc nag nañu woote jàmm defaraat suñu réew ngeen xam ne ki def ci woote jàmm ji te dox ci bu mu sedd ni kilifa la te mooy suñu sëñ Bamba donc nag yal na yàlla boole Sénégal yi tàpp xol yi yàlla boole ñun ñëpp ñu ni nan la boo ne Fall Diagne boo ne Ndiaye Diop xam nga li ma la ñu ni nan la suñu biir maa ngi ñaan képp kuy dugg na woote jàmm ni président Macky Sall ba nga xam ne léegi nangu na def jàmm wax jàmm ñu ànd ceeg moom ba ñu gis ne keroog mu teggi loolu
tant que mi ngi woote jàmm di xëcc jàmm yi nañ ko ci jàppale ndax jàmm ji am. business alan yàlla bi am Allah. jërëjëf soldat en tout cas daal jàmm lu jara ñaan la ma ngi noonu di ñaan jàmm di wax jàmm di dox jàmm waaw jàmm dañ koy ñaan di ko wax di ko dox kon ma ngi noonu yéen a ngi ci Rewmi FM li ñuy waxtaane mooy médiation bi nga xam ne xalif général des Mourides ma ngi koy def lan moo ci seen xalaat ak vaccin yi nga xam ne bëri na réew yu ko bàyyi asalaamaaleykum. waaleykum salaam asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw sëñ Aliou. sëñ Jili maa ngi lay nuyu. maa ngi lay delloo nuyu Aliou. waa Touba. waa Touba ñoo ngi si jàmm. waaw yàlla na jàmm yàgg. amiin macha allah. waaw maa ngi lay ziare bu baax nag di ziare Pape Thiam pompier Pape Thiam jëppal. soldat bi génn Maram Fall. di ziare Saloum sama xarit. di ñaanal ñëpp jàmm say auditeurs yëpp vraiment macha allah rajo bu neex a waxtaanee ah. macha allah jërëjëf. waaw di ñaan yàlla kawel leen quoi. jërëjëf amiin Aliou donc dañoo ñaan yàlla léegi jàmm Cheikh Abdou Khadre. waaw. man xaw naa tiit ak tuuti. su fekkee ni caaxaan dem na dëgg la. parce que xam nga boo nekkee si biir tàngoor doo yëg tàngoor bi. dëgg la. mais boo roccee ko ba nekk si kër gi. xam nga maanaam mu xaw laa upp tuuti. da nga xam ne jàmm gën musiba. wallaay. léegi Sénégal c'est vrai que ni notoon nañ ñu lii nag xaw na baax na quoi man du ma ni situation yi fi jaar lu baax la. baax na de. c'est vrai que ni ay bakkan des na mais gis nga lépp lu baax rek bala moo am dafa am lu muy jar. mais bu dee danañ ko retenir bu dee danañ si jànge. ah. ma ne bu dee danañ si jànge. non jàng am na si. ku bañoon a xool lu xonq ku ne woon boo solee lu xonq dafa yaakaar ne da ngaa sol yére. nit ñi wër ko mu ne moom musula wax ci gémmiñam ni dana bokk dana def troisième candidature. kooku am na lu mu si jàngee. ki taxaw ne li fi am musu fee am. am na lu mu jàng si loolu. am de. waaw dëgg la. ah. waaw dëgg la. kon ñun ñii tamit ñun ñu ko seqaloon nga xamante ni ñun bañuñu ko moom bu mu jàpp ne Sénégal lañ ko bañ déedéet doomu Sénégal la. nekk njiitum réewu Sénégal kenn du ko bañ kenn sañu ko bañ. na moytu ñu naan ko yow amoo ay opposant ay noon nga am ñooñu ñoo ko sonal ñoo ko bañ. parce que benn peuple boo leen bëggee diviser deux ñii nekk say noon ñii nekk say soppe. ñoom ñoo la utal noonu ne yow amoo ko. bu doon noonu Sénégal la du nekk président wu Sénégal. wallaay. na moytu ñu naan ko amoo ay opposant ay noon nga am. dëgg la tey nag bi yàlla di ko delloo si ndànk-ndànk yàlla nag ko loolu gën a jig. mu gën a delsi man loolu rek laa koy ñaanal nga xamante ni day organiser élection yu libre yoo xamante ni day dem xamal ma la. moom mu bañ see bokk taxawee ne bu élection yi pare gars yi abal ko avion di ko foo bëgg a dem mu wax ko gars yi yóbbu ko fa si jàmm ak salaam comprendre nga. ci fi des toog. ci biir Sénégal loolu rek mooy jàmmam mooy jàmmu Sénégal moom fi mu toll nii xam na lan mooy indil réew mi jàmm mburoog soow ak café ak mburoog yooyu yëpp jaratu ko. xam nga nañu bàyyi ñun suñu biir rek Sénégal yi ñoom xam nañ kat moo leen neex ku leen neex moom la ñuy tànn bu mu écarté Samba bu mu écarté Demba na bàyyi ñëpp. dem ku gañee bu Cheikh Abdou Khadre yow sax xam nga droit poser candidat. waaw dëgg la de. du dëgg. waaw dëgg la de. waaw bu ma neexee man Aliou Diam ne yow laay woteel. waaw moom sama carte électeur. waaw posé nag weesuwul de Aliou. waaw non ngéene naa la ko sax man boo posé woon candidat non du ma bàyyi sama candidat di la woteel nag sama candidat laay woteel xam nga. mais war ngaa kii daal. am naa si sañ-sañ. waaw am nga si sañ-sañ. moom comme que moom amatul si sañ-sañ moom disqualifié nañ ko parce que moom ñaari mandat mi dóor na ko mat na moom na taxawee ne indi jàmm sëñ Mountakha Bassirou nag kooku yàlla rek lañ koy bàyyeel. kooku moom wax dëgg yàlla moom daal macha allah amuñu lu koy wax la ko war moom ma nga sa moom la ko war ma nga sa. ñun ñii tamit nañ nekk si liñ war. dëgg la président nga nekk si la ko war bu mu ko rusloo mukk. waaw bu mu ko rusloo mukk na jaar rek fi nga xamante ni mooy arrangé Sénégal Cheikh Abdou Khadre. waaw. wallahi jàmm rek a ñu ci. wallahi ndeysaan. gis nga li fi jot a am. dama toog di ko xalaataat am benn capitaine bu invité mu wax ba journaliste bi ko doon interrogé jooy. sama yaram daw ma xam ne jàmm rek moo ñu jig ñun. dëgg la. yal na yàlla dolli jàmm ji. amiin suturaal ñu boole suñuy xol ñu nekk benn te
te ñu naan Macky ay noonu la am ngir yàlla ñooñu ñoo bëgg a jaxase réew mi nañ arrêté loolu amul ay noon ay soppe la am. su muy doxalee réew mi rek a ñu neexul mais bu ko jaarale woon si yoon wi ñu ko war a jaarale kenn du noonu ak moom. wasalaam. yéen a ngi ci réew mi FM mbokk yi li ñuy waxtaane mooy lan mooy seen xalaat ci médiation yi nga xam ne xalif général des Mourides ma ngi koy def ak yeneen kilifa diine yi lan mooy ci seen xalaat beneen ponk bi ñuy waxtaane mooy vaccin bi di AstraZeneca vaccin boobu nag Bachir vaccin bi ma ngi Sénégal AstraZeneca mais vaccin boobu dafa bëri ay réew yu ko doon jëfandikoo ci àdduna bi bàyyi nañ ko ngir ay jafe-jafe asalaamaaleykum asalaamaaleykum allo asalaamaaleykum allo allo dafa dagg ñoo ngi koy jégalu bu baax a baax ba nga ngi kii bi la réseau bi vaccin boobu nag dafa am réew yoo xam ne dañ ko doon jëfandikoo mais dañoo gis ne dafa am ay jeexital yoo xam ne baaxul ci wér-gi-yaramu ñi nga xam ne ñoo ko jot a jël moo tax ñu daal di koy tegandeegun suspendre ko tegandeegun ko ay France Espagne Italie Allemagne Danemark Autriche Bulgarie RDC réew yooyu yëpp bokk nañ ci réew yi nga xam ne doon nañ jëfandikoo AstraZeneca mais ñoom bàyyi nañ ko léegi nag Sénégal moom ba léegi ma ngi koy continuer askan wi di ko ñàkkoo léegi yéen lan moo ci seen xalaat ci wàllu woowu beneen ponk bi ñu waxtaane mooy médiation yi nga xamante ni tey kilifa diine yi sumb nañ ko ngir jàmmam lan moo ci seen xalaat ndax nag gis nañ ne opposition bi fukki poñ yi ñu wax nag pour sëriñ bi waxtaan seeg njiitu réew mi ndax sëñ bi nee na jokkoon na seeg njiitu réew mi fukki poñ yooyu nag Bachir fukki poñ yu kii la de maanaam organiser élection législative locale 2021 législative 2022 présidentielle 2024 ba pare Macky Sall def déclaration publique ne bokkuma ci élection yooyu Khalifa Sall ak Karim Wade ñu lijjanti seen i mbir président nag nee na kenn du ko exiger président Macky Sall nee na kenn du ko exiger li man daal mooy nit ñu toog ak moom waxtaan ak moom ba solution am am na beneen ponk bi mooy ñu bàyyi opposition bi ñuy sëkkatal di leen di sous écoute ak xeet yooyu beneen bi mbiri Ousmane Sonko ñu teg ko nële fàtte ko maanaam ak ñi nekk ci kaso bi aussi ñi nekk ci kaso yi noonu ñoom tam ñu génne leen ba pare dootuñu leen toppeeti dara teg ab commission boo xam ne mooy saytu wàllum ñi nga xam ne war nañ leen a ndàmp teg commission boobu beneen bi tamit ñoom sàkku nañ ci état bi mu ndàmp ñi nga xamante ni tey ñoo si ñàkk seen bakkan ci lu jëm ci wàllu woowu loolu daal bokk na si point yi nga xamante ni mais nag organiser élection locale 2021 2022 nga organiser élection 2024 nga organiser élection jàpp naa ne pour Sénégal def ko dina nekk loo xamante ni lu jafe-jafe lay doon waxuma nag duñ ko def mais dina jafe lool te gëmuma ne Sénégal jamono ji am na xaalis bu tegu boo xam ne mën na ko si organiser te président Macky Sall li mu wax société civile bi mooy mënuñu nag fukki weer ak ñaar yu nekk ñu organiser ay élection moom noonu la ko waxee en tout cas daal li ñuy waxtaane mooy médiation bi ñi nga xam ne nag ñooy mouvement pour la défense de la démocratie ñoom 10 points lañ teg ci taabalu sëriñ bi fas yéene see waxtaan ak Macky Sall léegi nag ñoo ngi xool nag ba xam lan la ci njiitu réew mi di d'accord ak lan la ci dul d'accord beneen ponk bi ñuy waxtaane mooy vaccin bi nga xam ne mooy AstraZeneca vaccin la boo xam ne ma ngi ci Sénégal waaye dafa am réew yoo xam ne ñoom jëloon nañ ko doon ko jëfandikoo ñoom bi ñu demee ba ci digg ba dañoo gis ne am na ay njeexital yoo xam ne am na ko ne ci ligne bi asalaamaaleykum. waaye salaam wa rahmatullah. waaw sëñ bi. yaa jëlee. waaw naka yi tey. waaw sëñ Diop Ndiaga siyaar. waaw sëñ Diop Ndiaga yàlla na yàlla nangu siyaar. di ñaanal góor gi ci yokk daana ko ñaan góor gi ci yokk daana wax naan réew mi am na jàmm yàlla na yàlla yokk jàmm. ndeysaan yàlla na sa borom yokk ay leeram. amiin macha allah. jàmm dama wax ni moo gën jàmmaarloo. wallaay. jamaa la ñuy wut waaye ko am jamaa ba jàmmaarloo day war de am jàmm rek a koy jëriñoo. dëgg la. kon jàmm jot yàlla na sax. amiin. président nag dégg nañu li ñi moo ko wax. te mooy amul fenn foo xëyee wax na fa ne dina def 3e mandat. waaye may damaa déggul fenn fu mu waxee ne tam du def 3e mandat. waaw dégguma fenn fu mu waxee ne du ma ko def. moom nag moom neen déggul fenn foo xëyee ne dana ko def kon nag ñaari wax a ngoong. bi ci toppit mooy vaccination yi xaw ma vaccin la xaw ma. vaccin. ñi jot a vacciné. waaw te ñëw arrêté ba am 2 mois ñu xool ñi ko jot a def ba xam nu mu mel.
comme que France mi nga xam ne mooy suñu kilifa bi mu waxee sam waaye ne da koy teg fi suuf Italie da koy teg fi suuf Espagne da koy teg fi suuf Angleterre ko wax muy da koy teg fi suuf ndax gis nañ ci ay jafe-jafe waaw nun kenoo bañ a continuer tekk nag ba tekk wan la yoon ku ñu tekk rek tekk wan la yoon waaw ñu jotoon a def daal nañu tekk bañ am 2 mois ci kanam ñu xool lan lay def ci yéenu yaram bu baaxee nu daal di continuer nag ñëpp mën cee soobandoo bu fekkente ni baaxul it ñun ñëpp nu teel a arrière man de noonu laa ko gisee waaw bu ko defee rek ñu gën a góorgóorlu rek ci jàmm ji nga xam ne nii sëñ Mountakha wax dëgg yàlla andi na ko fi jaare na ko ci yàllaw sunu borom ndax it yàlla moo ni ñaan leen ma may leen moom nag ñaan na yàlla sunu borom ba yàlla may na ko jàmm ji jàmm jooju nag ni ñu koy soxate moom président de la république moo ci war a jiitu te ni mu ciy jiitoo mooy ñi nga xamante ne ci jàpp nañ leen ci politique bi ñu mën leen a libéré bu ko defee ñun ñëpp nu dellu mel na bokk ndey ak baay koo xanaa xamu ni koo def ni sa bopp mu def ni boppam koo xeem mu yeb la koo xeem mu yeb la waaye koo def ni sa bopp mu def ni boppam te réewum Sénégal mii day réew moo xamante ni ci réew mu jafe ci réew yi la lool xuloo nit wallaay la ci boo gisee ñu koy néew doole nga daal di bàyyi sa xuloo baag moom daal di koy faral loolu lan yàlla moo ñaale noonu jàmm la ñu xam nanu continuer jàmm ñu di ko suuxat waaye ñi nga xamante ni ci mooy nun ñuy wax sa xalaat war na noo sotti suñu waxin de ab président kenn du ko ni da ngaa amin noonu kenn du ko wutalum noonu ndax ñëpp moo leen jaboote waaye wala la pro la ma doon wax ngi nii dañu ay noonu la bëgg sàllaam loolu kenn wuru ko wax ci rajo ab rajo wuru caa taxaw di wax naan sam waaye gouvernement kenn du xeex ak moom wala nga jéem a xeex ak moom wala la pro may wax ni gouvernement du xeex ak population président bu génn réew mi sax maanaam jóg population la ko yóbbi kon yooyu wax dañ ko war di bàyyi di ko teg ci suuf di seet li boole nit ñi di ko def da ngay fekk koo xëy ni àndul ak Macky Sall ngay ñëw di waxtaan moom ba yóbbu ko ci Macky Sall man loolu laa xam di ngay jéem a convaincre nit ci wax waaye koo gis def comme noonu nañ seetaan wax ji te di ko rafetal Sénégal wax ji rafet la xam képp ku fi wax ju ñaaw yow la ñu sikk rek ku fi wax ju ñaaw yow la ñu sikk yow mi ko wax ji bon nag fa mu jëm dëkku fa fa mu jógee rek la dëkk jërë ngeen jëf ñu koy jaajëfal bu baax a baax Serigne Diop Ndiaga mbokk yéen a ngi déglu rajo réew mi FM 97.5 kaddu réew mi tey nag ñaari ponk la ñuy waxtaanee ponk bi si njëkk lan mooy seen xalaat ci médiation yi nga xamante ne kilifa diine yi ñoo ngi koy daal di ñoo ngi koy def beneen bi tamit li ñuy waxtaanee mooy li jëm si wàllum vaccin bi nga xamante ni mooy AstraZeneca vaccin la boo xamante ni nag am na ku nekk ci ligne bi asalaamaaleykum. allo Abdou Khadre man la waaw Anna. di nuyu waa Rewmi FM yëpp ma ne. waaw. maa ngi rafetlu bu baax tànk yi société civile di dox àndandoo ko kilifa diine yu Sénégal maanaam musulman ak chrétien ngir jàmm am ci réew mi jàmmu réew dafa am solo ni àddina bi demee déglu suñu kilifa yi lu am solo la président Macky Sall kenn gënu koo bëgg jàmm tabax réew mi ci jàmm ndax nit ñi am jàmm. soldat tey juum na ndax bu nee du ñu wax ci jàmm ji ñëpp ñun jàmm la ñuy ñaan ñun ñëpp a ko bokk boo gisee ku noppi rek dafa fekk xëj na amuloo crédit ndax li ko dal mën na dal ku nekk ñun ñu ngi dugg tam ci yeneen rajo di wax jàmm la ñuy woote jàmm la ñuy ñaan bu ñu bot di kenn nañu bàyyi façon boobu ñuy waxee ñoom itam nañu bàyyi loolu ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk bàyyi bokk réew mi bu jàmm ñëwee ñuy wut jàmm ñun ñëpp nañu fàtte lépp jàmm ñàkku yi man ñàkku na allo. réseau bi la allo Anna réseau bi mooy am ay bang yi Anna allo dem naa Anna Bachir dégguma ko léegi Anna Mendy su ma nee dikkaat xam nga Bachir médiation bi ngir jàmm daal di am la mais opposition bi dañoo tegal sëriñ bi ay point maanaam xam nga waxuñu ko waxtaanal ak njiitu réew mi rek ba jàmm dellu si mais dañ koo tegal ñoom ay point yoo xam ne moom lañ ko tegal 10 points pour Macky Sall wàccoog 10 points yooyu yëpp waaw wàccoog 10 points yooyu yëpp xam naa nag sëriñ bi dina ko ñaan asalaamaaleykum. waaw sëñ Abdou Khadre. waaw. waaw man la soldat maa ngi jégalu sama aana xam nga nit matul. waaw. sama jigéen la sama xarit aana maa ngi jégalu bu baax a baax bu fekkee jub naa samay kàddu. d'accord jërëjëf ma ngi noonu
Bachir médiation bi am na solo mais xam nga tey dañ la wax ne nit ki bu ngeen di ànd bu ngeen bëggee ànd bi yàgg kii bu muy gànt lu man kii bu muy tegaate lu nit mënut loolu dafay bu ko kenn ku nekk sóoraalee rek ànd bi mën naa yàgg macha allah léegi nag mbirum vaccin yi xam nga ñu bari nag ñoo ngi doon xaar Abdoulaye Diouf Sarr def conférence de presse expliquer mbir yi ndax am na loo xam ne dafay jeexi jaaxaloo xelu askan wi te Sénégal boo xoolee adduna bi yëpp léegi adduna bi yëpp dafa taqaloo dafa jokkoo li leen jokkale mooy internet moo tax adduna bi yëpp fi mu ne nii am na loo xam ne bu xewee Sénégal gii am na ñu nekk Amérique ñoo xam ne sax wala nekk ay Allemagne fu nekk ñoo ma koy njëkk a yëkk loolu mooy adduna bi léegi dafa taqaloo dafa am lu leen lëkkale ba nga xam ne sénégalais yi tey ñu bari nag dañoo jël taxaw pour ñàkku am na ko ne ci ligne bi asalaamaaleykum. Abdou man la. Ana waaw soldat jéggal naa ko. man la Ana. waaw jéggal naa ko noonu la. nañu ànd bokk ndey bokk baay ñoom bëgg nañu Karim egsi mooy li ma leen doon wax. am na noo xam ne nu muy demee rek ñoom ñooy perte de. ñun politique nañ ba pare ba toog kon am na noo xam ne nañu rafetal ñaan kii gracier ñële ñu ñëw ñun ñëpp ñoo bokk réew mi bokk ndey bokk baay ànd liggéey ko merci. jërëjëf Anna ma ngi noonu ñu koy jaajëfal moom ti mbokk yi Rewmi FM 88 628 84 84 nga bës 1 wala 88 628 85 85 xam nga Bachir sànq sa Ndiom Ndiaga ma ngi koy wax président Macky Sall dana déggu leen fenn ma wax ne dinaa def 3e mandat mais loolu am na la ko gënoon a yomb xam nga déggu leen fenn ma wax ko xam nga loolu mën nañ ko bañ a dégg di loolu mën nañ ko bañ a dégg te mu nekk ci xelam mën nañ ko bañ a dégg te mu nekk ci xelam dégg gi moom amul solo lenn kay phrase boobu mu wax am na phrase bu ko gënoon a gàtt am na ko ne ci ligne bi asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullah allo waaw ma ngi ci biir de dafa may bange allo xam nga Bachir maanaam dañuy waxtaan rek pour jàmm dellu si maanaam déggu leen fu ma waxee ne damay def 3e mandat maanaam du ma def 3e mandat moo ko gën a gàtt te moo ko gën a leer te bu boobaa dootul amati lenn lu si nit di layaam yi comme ni ko Damboj di waxee ma ngi noonu mais tamit su waxee ne pare na pour waxtaan ni mbiri Karim Wade ak Khalifa Sall loolu tamit lu am solo la génn ñi nekk ci kaso bi te ñu jàppoon leen ci mbir mi tamit loolu tamit am na solo asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw sëñ bi. sëñ Pape Ngom la naa def. Pape yaa ngi si jàmm. ça va jiili. waaw. Macky Sall bu ne damay def 3 mandat wala mu ne def ci mandat wala mu ne ñaar fukk constitution bi ñaar la xam bind nañu ko def nañu ko référendum 2016. waxam du loi contre bu noonu damay def fukk ak damay def benn ak damay def genn wàll loi bi ñaari mandat yi référendum 2016 réglé na ko. constitution bu njëkk ba constitution bi la loi bi diiroon mais bii nit ki la diir. mooy personne ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs leer na nañ. kon wurta def beneen kon léegi kon wurta def beneen mandat. mu ne ñaar ak mu ne juróom yëpp. loi bi ñaar kese la xam loolu man wax naa ko avant événement yi wax. léegi Pape avant événement yi am ci rajo bi. Pape Macky war naa def beneen mandat war wulu koo defaat. waaye déggoo ma ne la constitution bi réglé na ko nga ne waru koo def. waaw d'accord constitution bi réglé na ko depuis 2016. référendum boobu. ñaari mandat am ngay jéem a personne ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs. yow bu présenté woon 2024 nag léegi bu présenté woon 2024 nag Pape Ngom. non mënu ko bu ko defee loi bi respecté ko loolu man avant événement yi wax naa ko ci rajo yu ne. ah d'accord ok merci. loolu leer na nañ nit ñi ñoo bëgg a indi ay polémique rek comme ñoom ci polémique bi la ñuy amee avantage mais duñu bu ñu duggee ci bilaa ñu daanu ñoom polémique moo leen di arrangé. waaw jàmm kay moom mooy defar réew mais Sénégal day ku fi indiw ay bëgg a follu wallahi doo follu ay yëpp sa kaw lay dellu. parce que ñun jàmm la ñu xam ndax Macky Sall bi muy campagne 2012 daa daje ak Abdoulaye ñaari tel mu talal ko loxo ne ko papa na nga def Abdoulaye ba sëgg ne dama ko yorem oto su ndaw si ak ñaari nit yi ko fukki nit yi ko topp mu naan man la bëgg a gagné xam nga loolu sayite wante la looloo baax mais di attaqué yi ni takk taali kër yi yooyu du fal ni Sénégal Karim nag candidat bu bees la man de bu ñëwee sax dinaa ko jàppale. kan si. Karim Wade.
wallahi bu ñëwee dinaa ko jàppale dinaa ko défendre. Man de Karim xaw ma ko ci wax ju ñaaw xaw ma ko ci xuloo moom liggéey noppi laa ko. mais su ngeen amee candidat nag bu Benno Bokk Yaakaar amee candidat nag. bu demee Bokk Yaakaar kay moom li ñu naan xaw ma li ñu naan loolu du muuraake lay doon looloo ñu gën a loolu kay moom lañ bëgg parce que am na charisme bi suñu waree weer amuñu kooku mais mais politique ki sa noonu éleg mën na ne sa xarit tey ki ne sa xarit tey mën na ne sa noonu éleg politique noonu lay doxe waaw loolu dëgg la loolu dëgg la. loolu moo am Karim bu ñëwee dañu koy tàttagal nañu ko amnistie mu set jox koy maye. tee ko loolu si avantage affaire. léegi nag lu tax Sonko du seen avantage. Sonko kay ñun kay moom man dafa yàlla mosuma man de dama soo dégg fenn fu ma ko woteele wala ma jàpp man moom nu ma la bawal nee na. nu ay ragal la nu man nag dama ko koy yombalal. ci raw ci boora la bokk. xanaa léegi yombal. waaw dëgg la Pape Ngom Mbaye Pape Ngom ma ngi noonu ñu koy jaajëfal bu baax a baax Pape Ngom daal day dajji nit ma ngi noonu kon mbokk yi yéen a ngi ci Rewmi FM kaddu réew mi li ñuy waxtaane nag mooy médiation yi am na ku ne ci ligne bi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf. waaw Maram. ñu ngi lay nuyu di nuyu auditeurs yi ñu déglu yëpp. naka yi tey alhamdulilah. di nuyu Bawol boobu génn. Pape Ngom waaw. ne ko sa waay nee na xam nga tax ñu ragal Sonko falo Sonko bu paloo ñoom ñett kaso la ñuy dugg lii Sëñ Mbacke Ndiaye waxoon. mais lu tax loolu nag Maram yitu lu tax noonu yëfu dictateur yooyu mooy lan. billaahi la Sëñ Mbacke Ndiaye waxoon Abdoulaye Wade ne ko bu ñu faloo ñu ñëpp kaso la ñuy jëm loolu moo xew ñoom ñoo la gën a xam Sonko moo tax bant bu gudd lañ koy laale parce que xam na na mu lu caaxaan ay tegul ay dil comploté wul dërëmu réew moom képp ko ci lekk moom bu fi toogee moom di nga ko génn ci nii wala ci naa te kenn mënu koo tere def na incha allahu rek ba mu koy yàlla na faloo rek bu faloo réew mi dina am jàmm de dina am jàmm dina xaalis dina circuler dinañ defar école yi dinañ defar santé bi lépp mbay meeg lépp dina ko defar parce que Sénégal rëyul li fi nekk ci ay teyni pétrole ak teyni gaz jàpp naa ne xajul ci réew mi ñun ñëpp war nañ ci mën jaare jekk mais doo sentir sax ne dëkk bi am na pétrole wala am na gaz wala am na zircon wala leneen ñoom dañ koy jox tubaab yi topp seen ginnaaw di lambal di kenn comprendre parce que bon xam naa nag Sonko nag moom xelam daal dal na ni ma ko déggee tey muy wax ci benn conférence de presse bu mu doon def sànn parce que xam naa ne xaalis bi moom li mu wax Macky Sall moom dina ko jëfee amul choix Macky Sall amul choix dina ko jëfee à la lettre li ñu bëgg ñun dina ko def parce que amatul choix dañ ko ni mbëri di def teg seen bopp yi ci kii bi ni ñu ko waxati ni mbëri di def seen morom mbëri yi teg seen bopp yi ci kii ni ñu ko waxati mooy dëkk wala nga wax yooyu noonu lañ ko def dañ ko njett Macky Sall dañ ko njett sañul bañ ku sañul bañ di nga sañ a nangu lépp lay nangu parce que booy moom duñ ko may dara man nag kii bi laa bëggoon terminer vaccin yi waaw seen vaccin yi yéen man dama dégg benn docteur bu ci wax benn docteur bu nekk ci fi nga xam ne ñoom ñooy def réanimation bu sant Diouf bu nekk caaro yi nee na moom vaccin yi biñ ko indi moom yëgaluñ leen tan dañoo jékki-jékki rek indi ko laaj ñu leen seen xalaat waxuñ ñu leen tan dañoo jékki-jékki rek indi ko te loolu am réew warul doxe noonu lu toll ni ay vaccin yi faj allo Maram Maram Faye ñu koy jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ma ngi noonu yéen a ngi déglu rajo Rewmi FM 97.5 kaddu réew mi li ñu waxtaane nag bokk na ci médiation yi nga xam ne xalif général des mourides ma ngi koy def lan mooy ci seen xalaat am na ku nekk ci ligne bi asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatulah jëli borom Bagdad. waaleykum salaam madame Fall. maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. dégguma la de yaa ngi may dégg. waaw ma ne maa ngi lay fay waaw maa ngi lay dégg waaw. waaw kay maa ngi nuyu ñuy déglu rajo bi yëpp. ñu ci jaar sànq ba tey ñoom Alioune Thiam ak ñëpp nuyu naa leen madame Diop. damay tàmbalee ci vaccin bi man ni ma tudd sax jàppuma ko mais daal ginnaaw du par force. ku ne na nga def li dal sa xel rek waaw. man daal bu ñu ko doon forcé nag dinañ forcé ñëpp ñu vacciné wu dèjà seeni dose matul doyul sax sax man ku ci ne dina def li dal xelam ku bëgg a vacciné wu dina vacciné ku bëggul bul vacciné waaw man moom vacciné wu en tout cas pour l'instant dama doon kobaayu kenn waaw ñu dem ba ca kanam a kanam ba gisuma dara ba ma gis ba ma xam. voilà léegi nag ci affaire médiation bi lu am solo la
xam nga atte balaa neex gars yi roofu xam nga fi mu ne nii mën nga gis ñaar nit ñuy waaj a xeex nga atte leen xam nga li ma la wax mais comme ñamante wuñu ba xam mën nañoo bàyyi ba nga dem ñu rus la waaye làqatuwaat feneen jéem a songoo waaw même guerre mondiale bu ñuy wax naan ci table lay mujjee xam nga tam muy mujjee ci table gars yi dañuy ñamante bu baax a baax waaw il faut que mu àgg à son paroxysme ba ñëpp jaaxle li ñu naan équilibre de la terreur ku ci nga xam yow yaay kan mais foofu pour négocier day yomb waaw yow ki la doon atte sax ngay bañ ak ki la doon arastu bañ nga dugg ci xeex bi ndax xañ na yow wóolu nga sa doole waaye nag ndax réere mbir daal waaw di nga dem ba ci biir di ko piis naan ko doo gaaw attewaat waaw ñëwal boo attee ma nangu loolooy li ci ne seen pexe moo antuwul il faut se dire la vérité li ñu naraloon askan wi gis nañ ko li ñu defoon premier jour couvre-feu bi wàcc seen force de l'ordre ñuy dóor nit ñi ba seen yaram di dagg keroog loolu lañ ci naroon ak xale Sénégal waaw ut seen i nerf yi ñu yor seen i yet li ñu bëggoon mooy xëbal nit ñi xale yi dugg ci kër yi toog ñu dawal li leen neex jël Sonko ne ràpp ci kaso bi dégg nga ci de léegi naan sëriñ si waa léegi bu justice paree liggéeyam dinaa def sama devoir justice paree liggéeyam ñu di ko traîner pendant 3 ans ay cour d'appel ak ay appel ak ay CEDEAO parce que kenn du nangu ñu condamné la ngay bàyyi sal ko donc foog nga def appel mu bàyyi ko muy traîner ba élection yi jàll mu dóor candidature am voilà après ñu jalgati ci élection yi comme 2019 doog ne mën naa gracier loolu lañ leen mayul xam nga li ñu naan mayuñu ko fu mu yàq nàkkam loolooy li ci ne dañu bàyyi di bël de nit ñi ak réeral nit ñi leen ci de sëriñ si yàgg nañoo wax mais dégluwuñu leen waaw ñu toog di leen seetaan ëppal leen waaw ba ñu ñamee bu baax a baax waaw teel nañoo nangu nag loolooy li ci ne waaw man en tout cas c'est ma vision des choses noonu laa ko gisee waaw dañoo foogoon day yomb moo ne Sonko newoon na leen bii pas du yomb de mais gëmuñu ko ne leen laal ngeen laalaa ci gëmuñu ah waaw léegi dem nañ nag ba capp ci seen loxo nag ba gis nag de quoi le peuple est capable de quoi la jeunesse de ce pays bu demee ba yaakaar ne nag dañ ko bëgg a faagaagal nag ñu jàkkaarloog yow loolu am waaw j'espère que nag bii moom c'est la bonne leçon et que cette leçon est retenue et su et que duñu jànkontewaate lu mel nii ci kër àddina voilà à part que lépp ak perte ko fi aussi day yomb xam na sedd nañ nooy nañ nii non doomu jàmbur yi ñu ci rey nañu mën a enquête ba xam lu tax ñu rey leen ndax dañ leen a rey pour tiital ñeneen ñi ñu daw wala lan parce que dafay nuróo exécution dóor bal nit ki ne këpp loolu du bal perdu je suis désolé dëgg la mais ñu mën a enquête ñi ci kaso bi nañu leen libéré waaw jàmm doog a mën a ne et encore waaw affaire bi yombee noonu de réew kenn du ko yor ci ay caaxaan waaw la ko boo bëggee doon président fu na ngay dugg buñ la ko joxee xam nga ni lu ngand lañ la jox waaw kon nag bu bateau bi nekkee en eau trouble yow capitaine bi nag yow yaa war a tenir le gouvernail waaw bul nangu kenn naan la duggal ci lii di nga ci génn waaw président bi lu mu dugg génn ci waaw bii moom génn ci waaw waan wax dëgg ci la dëgg neexoo jërëjëf madame Fall ñu koy jaajëfal bu baax mbokk yi yéen a ngi Rewmi FM kaddu Rewmi li ñuy waxtaane mooy médiation bi nga xamante ni nag kilifa diine yi daan nañu koy sumb lan moo ci seen xalaat ak point yi nga xamante ni nag opposition bi waa mouvement pour la défense de la démocratie daan nañu koy teg ci loxol xalif général des mourides ngir Macky Sall mën a saafara loolu bokk na ci Karim Wade Khalifa Sall ñu fexe daal ba ñooñu xañ seen ak seen yelleef am na ko ne ci ligne ba asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Mbaykan moom di jàll nii. Mbaykan mbaa yaa ngi si jàmm. ah alhamdulilah ñaan sama démocratie avancé rek loolu laay ñaan toujours. ndeysaan macha allah. li ma méttee mooy ku faloo neppaaje ko ku faloo yàq démocratie. waaw ñu ngi naan nag jàmm lañu bëgg jàmm yaa gën a wax fii ne jàmm la paix c'est pas un mot c'est un comportement. ku bëgg jàmm nga def jàmm. Macky Sall dong si falu yàq kayitu nit mosul am Sénégal. Karim Wade def na ko def ko Khalifa Sall loolu jàmm la. Khalifa Sall ba muy jooy keroog ba Khalifa Sall di jooy. am mbay mooy Khalifa. Khalifa Sall ba Khalifa Sall di jooy laa lay sama jabar kii billahi ak xam jërëjëf Macky Sall ak xam bi dafa dal. ndax loo xam ne góor duñ ko def Khalifa Sall dafa nekk koo xam ne il est dafa yaarame. moo falu fii bàyyi maire yi bàyyi fa ñu fa fekk
changé wu leen mais dafa bëriwul dafa yaarame kooku dafa lewet yaarame. dëgg la nga dem tëj ko ba muy jooy di digg doomu après nga jàmm nga bëgg parce que man di dugal lii sama kitaab nag li ko dugal gëm naa ne ñoom Aji Kat rek gaa yi ko wër keroog ba ñu naan foofu ne ma kitaab ko am fit mu ëpp fit nit ñi di wax dëgg gëm la nit ñi fii keroog laa ne kii ñu koy sànq parce que ñu am fit opposition xam nañ leen de Abdoulaye Bacci ba Landing Savané ba ma daan sax ñëpp xam naa leen ñu ñëw leen Macky Sall ko am fit la man du ma ko nangoo noonu kenn du ma bluffé fit nekku tay wax fit dañ koy day nekk fi dëgg waaw tey nag boo bëggee jàmm si réew da ngay taxawal dëgg def ko amul ndey ko am ndey moo fi nekkoon moo fi mas a nekk léegi nag xam nga dafa suñu kër gi ku ma amul ndey dafa enquêté mer ba mer ma fees dënam mu dem fekk ci diwuñ bi tàng jër mu xëpp ko borom kër ga loolu de kur loolu xew si réew mi ñëpp ne voilà jàmm si war a am nangam nañ wax ak borom kër gi borom kër gi moo dafa dëgg moo tax kër mi yëngu loolu ku ko waxul Macky Sall aidé woo ko ba mu nekkee opposition suñ bari intervenir xamoon na lu ne pouvoir boolu bëgg tëj lay tëj moo tax tëj bi mu tëj nit ñi moo këpp ci kawam àq nit ñi fu mu këpp ci kawam te nag benn problème la am ci nekk ni ku koy remplacé mooy problème bu ko Sonko remplacé baaxul bu ko Khalifa Sall remplacé baaxul bu ko Karim Wade remplacé baaxul parce que la leen lebal baaxul su nekk kenn ku ma remplacé xelam dal mooy mburoog soow ñu génne ko suñu góor bu sedd guy dégg nga amee dëgg bu maa la dégg bu baax a baax mburoog soow mu génn frigo sedd guy daal moo koy remplacé xelam dal mooy Idrissa Seck mburu parce que ñu bokk ay mbir keneen ko remplacé ñetti ñooñu du ko jik du ko baax du xelam du dal parce que la mu leen ji woon baaxul bu ñu fay sabar nga mer naka la woon baaxul wala fa ko wax gis nga suñu réew mi dafa waroon passé si bu yàgg de démocratie les assises nationales fii dañ ko signé Macky Sall dem signé ko ba yàlla koy trahi loolu rek bu ko appliqué woon personnel bu appliqué woon li ko wax la ñu am du ko am malheureusement ay nit wër ko rek dafa wax nit yoo xam ne ñoom dañuy ak am pargoni am ko dafa proposé ne suñu mataraji comme fonctionnaire waroo nekk candidat mu ngi soxlaa moom naa fa ñaa boo xam ne amul bu jàng nee na kuñu mataraji comme fonctionnaire waroo nekk candidat boobu donc loolu ñu nguur kenn ci wàllem nguur yi àlak sompan ci xolam booba doog nay day honorable jërëjëf ñu koy jaajëfal bu baax a baax kooku di monsieur Kane ñu koy jaajëfal Rewmi FM ngeen di déglu mbokk li ñu waxtaanee mooy lu jëm ci wàllu médiation yi lan moo ci seen xalaat ak poñ yi nga xamante ni waa kujje gi moom la ñu daal di wax ngir sëriñ bi daal di si waxtaan ak njiitu réew mi bokk na ci mbiri Khalifa Karim asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw bool. o jili. ñoo ngi lay ziar. kon an waa Sodida. ma ngi noonu doy na waa Sodida doy na waar diggante Sodida ak bërgi ba daal ku la ko laaj moom yow ñu moom nga xanaa mën naa nekk waaw ñu ngi lay nuyu waaw teñ maa laaj waa fële rek waaw ñu ngi lay nuyu di la ziare ñoo ngi lay fay macha allah di ñaan suñu kàddu fekk ñëpp jàmm macha allah di wax rek ne macha allah waxtaan bi am na solo xam naa ne dañuy njëkk rek ci li ñu dégg ji li ñu koy wax ci vaccin yi parce que communication bi ma ci dégg waaw ji li dama mësul dig nit ki xalaate noonu ñu ne feebar bi kat maanaam vaccin yi France ak lu mat fukki dëkk arrêté nañ ko parce que ña ngi fay def ay affaire donc ñun suñu ay médecin ak suñu ay technicien ak suñu ay politicien seen réponse mooy fii defagu fi dara c'est-à-dire ñun bala ñoo yëg ne def na fi dara dañuy xëy am ay moor yu bari yu mu rey ñu door a xam ne def na fi dara mooy li nga xam moo fi xew parce que même ji ci wàllu politique saa yi duñ mësoon wax dugg ci rajo bi di wax am na ay nit yoo xam ne dañuy dugg naannu da ngeen di wax mais dara doo am kilifa yi toog ci seen kër dañ toog ne wax ne dara doo am pour ñu yëg ne dara am na dañuy xëy fukki nit ak benn dee lu mat ay centaine de milliards yàqu république bi daanu kenn xamatul yaay kan ñu door a yëg ne problème am nañ c'est-à-dire est-ce que ji li nit dina xalaate noonu doy na jàpp ne tey dekkoon na xel ak xalaat ci gouvernement bu responsable mu ne ñun kat ñun feebar bi kéréewuñ ko
garab gi créé wuñ ko ay dëkk neeñ ma nga fay def ay dégâts kon ñun ñi nga xam ne ñoo jot a pikiru nañu toog xam ne yéene na li leen yéene woon mooy wér mais ñi pikiru gut nañu xaar fekk 3 mois 4 mois ñu xool ba xam def na benn effet su defut benn effet ñu continuer ko su defee benn effet nag ñu xamante ne genn wàll ko sara gën keesara mais soo continuer ne da ngay publicité ñu wax nga ne defagul dara c'est-à-dire ñoom pour mu def dara mooy mu dem bay rey nit ñi ji li est-ce que loolu xel mën na ko nangu doy na waar de bu fekkee ne nit ñi la ñuy liggéeyal lañ dimbale nit ñi li laay war a sonn parce que dama jàpp nag ne man vaccin yi li ma ci waxoon man dugguma ci fekkiruma mais dem nañu ba réew yi la ëpp doole def la loolu ñeenañ ma nga fay def affaire ma ngay rey ay nit am nga ñoo ko jot a def waaw ji di doo arrêté waaw léegi ma ji di suñu demee ba yàlla tere ñaan ñu ko yàlla ñu ngi ko def yëpp yàlla lañu wér mais fekk 1 mois su fi defee dara léegi kan mooy nekk responsable bi doy na waar de ji li beneen bi ci es moom mooy wàllu politique beeg li ñuy wax c'est-à-dire man médiation bi maa ngi koy nangu mais def Sénégal dañoo am problème dañoo am ay kilifa yoo xamante ne ay mbubu politique lañ sol am na ci ñoo xam ne dañuy def ngir yàlla am na ñoo def ngir réew mi am na ñoo xam ne ñoo créé mburoog soow ci seeni salle seeni bureau lañ ko doxee ba boole mburoog soow ci ko loolu la ñu nekk mais liberté wóor ma ak nuñ mën a sant ak fu ñu mën di jógee mën nañoo xëy taal dëkk bi loolu du continuer donc nag Macky Sall moom la ma waaj a waxan rek ma tëdd ba ci àgg mu ne ma këng-këng ma yeewu mu ne ma kaay damaa ngi xeex waaye bul àtte foofu la toll moom yaakaar naa ne li fi andi nit ñi moo ko wax donc nag su ko neexee rek jàmm mën naa am parce que nit ñi soxlawuñ ko lu passé mu góor ne li mu war a def mu def ko ñi war a opposé mu opposé ko ay élection def mu tëggu ko mu def Sénégal yi ku leen neex ñu jox ko lii rek mooy jàmm ñi mais ji ne lii lu yomb la loolu ab sëriñ mën na koo wax ci kaw ab journaliste mën na ko wax saa dañ ko duggale ci biir da ko waxtaane ji ne ak naa fexa nga ca doy na waar yow mi war a góor ne gouverneur yow la yaa am sañ-sañu gouverneur yow la ñu fal doxalal opposition bi da ngeen a am sañ-sañu opposé wu leen su ma ngi noonu bawol dafa daal di dagg ñu koy jaajëfal bu baax a baax Bachir gis nga vaccin yi xam nga RDC République démocratique bu Congo RDC ñoom dañoo commandé woon ci vaccin yi gis nga biñ commandé jàpp bis ne moom la ñuy commencé ñàkk waa RDC jàpp bis de xam nga ñàkkooguñ mais biñ déggee réew yu bari teg nañ ko ci suuf waa RDC ñoom tim dañ koo teg ndànk ci suuf daal di wax ne na nooy RDC comme li Bawol doon wax rek laay dëggal xam nga ñii bala ñoo jël matukaay dañoo vacciner nit ñi ba pare mais RDC République démocratique bu Congo ñoom vaccin yii nii AstraZeneca bii dañ koo jël ñoom andi ko présenté ko askan wi ne leen bis sàngam la ñuy commencé campagne de vaccination bi waaye bi ñu demee ba nga xamante ni gis nañ réew yu bari ci àdduna bi teg nañ ko ci suuf Félix Tshisekedi njiit réew ma dane na nooy dañ ko teg ci suuf bàyyi layam xam nga gis nga vaccin bi wax dëgg yàlla dafa am réew yu baree bari am na ku nekk ci ligne bi asalaamaaleykum. waaw jii waaw fi mu doon daaneel la rek may wax ne leen daal su fekkee dañ koo gisee am na luñ ci nar mais Macky Sall yaa am sañ-sañu góorne yaay góorne ba feeg ñu egg 2024 mais élection yi jot na nga ko tëgg na nga bàyyi ñi ci war a bokk ñëpp bokk ci Sénégal yi seet ku leen neex ñu fal ko dama ne lii ku ko dugal ci grondal di ko waxtaane ji li leneen nga ci nar nee lu leer nañu la man waxuma benn opposition kooku tal waa ji wala ñaari président bi benn président moo fi am suñ ko falee suñ ko falut position bi moom la def mooy président moom la ñu retravaillé na góor na suñ ci eggee mu dem ay élection Sénégal yi tànn leneen lu ñu def ci biir 3 rek yooyu duñ ko ci bëgg a def dañu bëgg a taal dëkk bi ne dara mënta sut donc nag kuy ñaan jàmm yàlla defal jàmm képp koo xam ne da nga cee nar leen ak koo mën doon yàlla la yàlla xëy weer ba nga weer nañ ñuy ñaan ñi nekk société civile su fekkee dañoo nekk ay société civile ñu nekk ay société civile ñi nga xam ne dañoo xëy yàlla ne bàyyi nañ politique ne ay naafeq lañ bàyyi nañ politique ba pare jaaraat ci suuf parce que comme nee nga sëriñ la bàyyiloo politique boo xatul ci politique sa yoon nekkatul ci politique loolu li jëm ci waata nga def leneen loolu nag am na ku ko moom parce que lu yàqal carte gi ci la bokk ba nag ni ci yooyu la nekk ak ñi mu àndal nañu arrêté yi ñu def parce que fii kenn mënu fee gàttal te dem jool waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Bawol mbokk yi fii la ñuy fas yéene yëkkati jataay bi nag li ñu doon waxtaane tey mooy li nga xam ne mooy médiation yi xam nga médiation yi nag dafa am point yoo xam ne opposition bi dañ koo wax ngir xalifa bi maanaam wax ko njiit réew mi maanaam élection locale 2021 élection législative 2022 élection présidentielle 2024 ñi nga xam ne xaj nañ leen seen ak seen yelleef ba mënuñoo voté wala ñu mën leen a fal ñu fexe ba lijjanti seen i mbir lijjanti ñi nga xam ne ñoo ci faatu ñu ndàmp leen ubbi enquête bu leer ci mbir mi teg kuréel goo xam ne mooy saytu wàllum ndàmp gi
ak opposition bi nga xam ne ñoom la ñu xooxatal di leen di sous écoute ak yu si aju yooyu tamit bokk na ci li nga xam ne mooy mbir yi ak Ousmane Sonko maanaam mbir mi ñu daal di koy teg na la ci suuf. kon mbokk yi loolu lañ doon waxtaanee tey ci rajo Rewmi FM ñu leen di sant bu baax di leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak kaddu réew mi Abdou Khadre Seck moo nekkoon ci kaddu gi Al Bachir moo nekkoon ci wàllu machine bi yéen a ngi doon déglu kaddu réew mi ci rajo Rewmi FM 97.5 ñu leen di jox dig daje suba incha allah ci beneen jataay jaa ngeen jëf jàmm ak jàmm. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey Baolinfo.net le portail du Baol sur le web. Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.